salaamaaleykum mbokk yi ñu amal mbokk di kàtte yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale nag côté asamaan si di wax nañ xoole fan yi am nañu ay niir yu takku ci côté surtout ci soowu réew mi diggante Saalum bi ak Bawol bi ba côté Kajoor ba côté Ndakaaru foofu ay niir yu takku la ñu am dina nëbb jant bi lu bëri ci bëccëg bi mais nag tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay mi ngi côté Fuuta bi par ñeent fukki degré ak lu tegal la ñuy am ba tax na bu ñu xoolee niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant niir yi am nañ ko am ñu ay niir yu takku par yenn saa ci côté Casamance ba Kédougou yi niir yoo xam na xaw a yem parce que boo leen xoolee ligne bi nga xam day indi guusaay beeg ngelaw lu sew mi ngi commencé wàññi ndànk mais nag guusaay bi mi ngi ci réew mi ba tey ba joxe ay taw surtout ci bët saalum réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool nañ xaar ay taw ci côté Casamance bi diggante région de Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a laal tuuti ci côté Saloum bi ak Ndoukoumane bi bu ñu demee ba ci penk bi tamit mën nañ faa xaar ay taw diggante Tambacounda ak Kédougou ba tax na tàngaay bi na wàññeeku tuuti ci côté bët saalum réew mi ay ñaar fukki degré ñett la ñuy am bu ñu demee ba ci côté sow réew mi ak digg réew mi foofu asamaan si tamit dina nis loolu ci guddi gi tax na loolu dina xaw a wàññeek tàngaay yu tuuti mais tàngaay yu Ndakaaru ñaar fukki degré juróom lay am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Fatick bu ñu demee ba ci penk bi tamit foofu asamaan si na xaw a leer tuuti parce que yenn saa ñu gis biddéew yi parce que guddi gi kat niir yi du ñu bëri noonu diggante Linguère Matam ba Bakel ba tax na sax Linguère ak Bakel foofu mooy gën a tàng na am ñaar fukki degré ak juróom-ñett Matam am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu xool nag ajjuma gi nu muy tëddee nañ am ay taw mais taw yi nañ ko xaar toujours ci bët saalum réew mi Casamance ba tey nañ fa am ay taw yu xaw a yem rek par gox gu xaan maanaam du nekk ay taw waame mu maase lool mais par gox gu xaan mën nañ fa am ay taw dañ ko mën a am tamit ci côté Ndoukoumane bi ak côté Saalum bi côté sow réew mi tam diggante Tambacounda Kédougou tam mën nañ faa xaar ay taw asamaan su leer nag nañ ko am ci côté Bakel Matam ba côté Kaffrine ba den saa ñu am jant mu fenk bu baax mais nag jant bi na nëbb lu bëri ci bëccëgu ajuma gi parce que ay niir yu takku la ñuy am diggante sow réew mi Ndakaaru ba côté Thiès ba côté Ndar ba côté Podor foofu niir yu takku la ñuy am loolu nag na wàññi tàngaay bi parce que Ndakaaru na am ñeent fukki degré moom mooy gën a tuuti ci tàngaay nañ am Dakar fanweeri degré mais ñaañ am ñeent fukki degré benn fële ca Matam ñeent fukki degré ñu am ko Bakel foofu mooy gën a tàng diggante Matam ak Bakel fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu am ko fële ci Linguère bu ñu nee ba ci suuf nag fanweeri degré ñeent fanweeri degré juróom la ñuy am ci côté Casamance ak Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fa tey tàngaay mi ngi ci Fuuta mën a joxe ay ñeent fukki degré ak lu tegal Ndakaaru nag mooy gën a tuuti parce que na am fanweeri degré ay taw nag nañ ko xaar ci bët saalum réew mi ay taw yu xaw a yem rek donc mbokk yi loolu lañ amoon leen di daje ba suba ak jàmm wasalaam